auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla julli ci Yonent bi sant suma ñaari waajur di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax nuyu suma papa ak suma yaay di ñaanal Baye As Seck yàlla oyofal yenn bi xalifa général di Thiénaba ak bépp xalifa général bu fi nekk di nuyu waa Thiénaba Seck bàyyiwuma kenn suma soxna bébi nuyu suma grand frère Modou suma rakk xiif suma rak ay saak ndaaram ak suma jabaru rakk ak sama jabaru mag nuyu waa Géejawaay suma yaay Waré Sarr maa ngi koy nuyu bu baax ku ci mel ne Mambay Caama Bira Paris Assane ñanga Sayer sama turandoo nuyu sama grand frère Nas maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcce waayam di fetli suma couleur ak moom suma xarit la suma mag la suma lépp la barki dem bi làmb ji dëgëree ba dëgër daf ma woo ne ma suma rakk nga suma doom nga ñaata nga soxla ñu dugal ko ci làmb ji muy lu mu tuuse suma xarit la sa gars yi jaar nañ ci diggante bi def na lu ne. kookal la. non waaye bu fi indi ay jooy waay. masa. xoolal bu mu créé la. c'est l'émotion c'est ça. joxal keneen ki mu nuyoo. Guigui il est émotif. émotion bi. sa temps muy ñëwaat Ada ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo waa àdduna. guy gi jooyul loolu xëjal micro bi ci yow. Amadou Bamba Xaadim Rasul la ko almisbah Krafal maa ngi nuyu di la ziar Modou di la dalal jàmm. macha allah. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. yaa ngi nelaw fan yi. maa ngi biddanti kay. yaa ngi biddanti. waaw. am guy gi di biddanti. maa ngi nelaw di biddanti waaw. Ada Fass sa wàcc sa préparation ak guy gi yaakaar naa waxatuñu waxu préparation fi mu toll pare nañu. waaw noppi nañ. noppi nañ bu yàgg. lan lay dencal gaay lan nga dencal gaay yi. waaw booy bu ndaw. le 30 xale. sol ensemble bu wow kong. athlète la ñuy indi la 30 incha allah. ne ko xale mooy bëri yow. waaw ñoo dirigé ñoo ko fa am incha allah rabbi jàpp ko wane suñu bopp. jàpp ko duma ko daan ko. per Tafa. incha allah. Ada Fass guy gi. Ada dugg na moom nee na xale. lu athlète lay indi lu wow lay indi. waaw c'est normal quand on est un jeune lutteur. après nga bari mbooloo mu topp sa ginnaaw am ci yow yaakaar. surtout nag nga dëkk ci gox boo xamante ne kat ay ndaanaan ñu fa mus di ware dem di indi ay ndam yàlla dugal na ci làmb nga am ci tur woo xamante ne sax xëy na jëfagool yu ñu toll moment bi mu war a bëree guy gi nag ci la war a moom jëfe loo xamante ne tolloo nag li ñu yaakaar ci moom mais Modou Mbaye est-ce que Ada xam na bu baax guy gi Ada li ma la bëgg a laaj mooy yow ndax xam nga guy gi seetaan ngay combat guy gi xool bëreem xool xeexam. maa ngi jaal sama waa famille bu baax ay famille Koreera maa ngi di jaal bu baax sama bàjjan. waaw di ñaan yàlla na suuf aw si kawam. waaw di jaal waa Fuuta bu baax. waaw di jaal tamit sama soxna. waaw papam moo wàññeeku di ko jaal bu baax a baax. père kii xam naa ko bu baax. kon la ñuy wax rek xale mooy def lépp. man amaguma 30 ans. kon lu ma jàpp. non mun ma ko yëkkati lu ma jàpp man maa ko moom. li ma jàpp man maa ko moom. ci kaw sport quoi. dama xam sama bopp boobu ba léegi 3 séances laay entraîné. kon amul lu may xalaat ci moom. jàmbaar la compétiteur la. sama baay baax na waaw. bëri nag ñoo xam ne man bëri ma ak ñoom. mais man sama bopp laa xool. te incha allah rabbi la 30 man dama ñëw dëggal sama bopp. bu ñu xoolee guy gi physique am. xool sa physique est-ce que say supporters duñ ne guy gi moo lëpp doole. non doole amul doole du volume. non ñun dañuy xeex. ñun tey jii ñun loo gën a ponkal gën ñoo arrangé. ndaxte lu ñu yor la moo tax. xam nañ suñu bëri xam nañ suñu qualité. waaw ñun dañuy song te boo ñu songee ñu daan la. kon amul leneen. est-ce que capable nga aussi pour taxaw ak guy gi jiyaat ak moom taxaw fetel jiyaat comme ni sa grand frère bii Gris Bordeaux. defoon ak bu bëri ak Eumeu Sène. le 30 yaagul xeex maanaam kurpeñ. incha allah le 30 yaagul man moom sama wax moom dafa neex quoi ndaxte damaa ni laa mel damaa gëm sama bopp. damay dëggal sama bopp. affaire góor la. mu dem aaro wala ma dem aaro. ñu bëre ma daan ko. te guy gi li ëpp ci ay combat bëre lay def bëre. waaw day jafandu bërewul. non day bëre. non day bëre de.
daa mën a xar jéppel daa mën a dóor tànk ki day jafandu xam nañ ko bu baax. mais day yenu ah. mais day buddi yow mën yenu day bëti pokotaan. mënuñoo yenu incha allah mënuñoo yenu. comme sama tànk sax mënumaa def dara. na ko ñëw jël. tànk bi laa bëgg mu ñëw jël ko. mu jël ko waaw ñu fi jaar yëpp. waaw ku nekk da ngay jaar nii wala nga jaar nii. Ada Fass. doomu Fass moom mën na day mën a bëree tànk mën a bëree ndigg mën a bëree fépp. Ada Fass Gouye Gui briseur de rêve la. moo ñi déclenché woon ñëpp jaar ci moom daf leen freiné. waaw. Ada Fass dama gis ni combat bii la gën a yombal alors que Gouye Gui combat bii la gën a fonk. la détermination de Gouye Gui ak engagement wu Gouye Gui ci combat bi pour plusieurs raisons. combat bi sama combat bopp la. yow ak moom gars yi. man kese maay joow gaal gi dem. teg jeexal la quoi daa fi ma bëgg a jëm si làmb kon lii mooy examen bi quoi dama koy admis. Ada Fass est-ce que xam nga Gouye Gui Ada Fass man dama gëm ni que ci benn excès de confiance bu extraordinaire nga nekk ah. daa am fu ñu jotoon a jaar si làmb juum. ñu reculé waat. am fu ñu teg suñu tànk. Zarko mi la daan Gouye Gui ko daan. waaw moo tax ma daa am fu ñu jotoon a jaar. juum. am fu ñu teg suñu tànk daa am fu ñu teg suñu bët. sama ginnaaw ragaluñu dara kon man lu may ragal. ma ginnaaw dafa tàng de fu ma jëm ragaluma ko avion la day jug. Gouye Gui xale bi bëre ak yow mi ngi wax et à chaque fois bu ñu koy gis muy wax il parle avec confiance il parle avec beaucoup de détermination moom mi aada ci ce combat. ak moom Gouye Gui déggul français de. waaw Modou dama doon nuyoo am fu ma tolloon. waaw sama xol tooy. combat bi ma ko jël dafa yàgg. au passage ñu ngi nuyu Luc Nicolaï moom moo tëgg combat bi jox ko Albourakh Events ñu àggali ko mu yàgg. kenn kon xam ne combat bu yàgg ni muy mel ci mbër soutien de famille. te ñun waxuma la sax man mais duñ pare sax pour nga daanu mais dañu pare pour génne la làmb ji ma am fu ma tolloon nag ci làmb ji nas fekk ma fa démb ñu waxtaanu sax dafa ma woo loolu moo tooyal suma xol. moom xam na man xam naa yàlla xam na mais doom war a saar noonu la war a mel. ku jël doom tuddee la ko su deful woon loolu deful lu ko war. mais ay histoire la fiy nekk. non Bécaye damay nuyoo àggalugu moom kii moo toll ci wax man li ma mën mooy la 30 incha allah arbitre siffle ma dóor ko ci puut kon li ma waxoon. mais pourquoi nekkuma fi di waxantu. nga dóor ko fa ci puut na ma fekk si. moom yow yaa moom làmb ji yow yaa ëpp doole. Ada kii bëgg la dóor foofu. Ada nga ne la. daf may may wax ba pare man benn loolu ak moom. moo ëpp doole. yaa gën a nekk xale. yaa jël ñetti avance yaa ëpp popularité. mais incha allah d'accord li am suba yàllaa ko xam mais man li ma bëgg a def man li ma bëgg a def. du mindeef moo xam ni di nga ma ko tee def xanaa suñu borom. te xam naa boo nekkee di mbeli soo gisee sumay jaar wala ñu tegal sumay kaset. wala kii ma toog rek ñun la jaar naa ak moom fenn. te minute Ama Baldé munoo ku ko tenir ci làmb ji champion nga minutam laa wax de minutam. ma jàng ko bëreeg moom. ma toog ak moom nga toog nga naan ma ay yow nang di mbel-mbeli. dama lay duma daal la. loolu ngay yow non Gris lay léebuwaat. non day joxe exemple man waxuma Gris waxuma Ama Baldé Ama Baldé mii tey lu ma ko wax damaa bëgg a bëriwaat ak moom. muy Gris muy keneen mais nit ki wax sa baax waaye wàññi suba baax. dëgg la waay ini Ama Baldé ku ko tenir ndaanaan nga. baax. loolu koy leer na. minitam ku ko tenir ndaanaan nga. kon Gris am na problème. non moom ma Gris ñoom Gris sunu grand frère def na li war a def ci làmb lépp mais da ngay wax loo xam ni bu ëllëgee yow ku la ciy dégg man dama seetu lu neex nit. kon yow da nga bëgg a wax xale bi mënul téye sa minute antanul sa une minute. maa ab doole fuuf Modou instant bi boo bëggee dégg dëgg. déggoo ma espoir mënu ko espoir. man xale laa. xam nga information moom bi. maa ab doole de information bi mu am maa ab doole. information bi mu am. waaw dama koy minimiser. jaar si tànk yi wan ko. je le trompe tànk yooyu muy wax. tànk yi bis boo ñëwee ma dëpp la. ba bis ba. man ñëw naa signature indi bekke. dama lay imposer jàpp la duma la dal la. man maa la ko wax. gis nga bi may bëre 2000 boo seetloo Bécaye yow gars yi woo na la ne Gouye Gui li tax muy kii handicapé yi naan muy mindi bekke bi signature boobu bi may làkkee anglais yi. dama ñëw di bëre ak Ama Baldé signature contrat am na ma doxee ñu ni Gouye la fañ la ma indi bekke mais gis nga la ci xew man noonu laay dundee dinaa indi bekke nag na nga fexe ba na nga dugg ci tànk yi. waaw déggoo ma de yow booy bu tàng bi la. tàng cër day lakkee. yow bi nga tollee fii ñun biñ tollee fii nga toll dañoo gérer. la dama lay duma daan la. muñ dëxuñu dañoo gérer. dama lay duma daan la incha allah dama lay duma daan la. la fa waroon nekk nekkatu fa. dama lay duma daan la. yaa turóo de dem na déggoo ma de loolu nekkatu fi mag nga déggoo ma waaw
déggoo li ma wax mag bu téye boppam moo gën xale buy parang di mel ni. dañ koy liggéey matin midi soir. déggoo ma de man bi may toll fii. ay diriyanke dañ may wër du ma tëju ci appartement damay lànk réservé. damay réservé man bi ñu ma déversé mais bi ma takkee bee bi. boobu lañ ma déversé. le 30 laa la wax. déggoo ma de. déggoo bi ñu ma déversé. bi ma takkee bee bi lañ ma déversé. man damaa téyewoon son bopp damaa réservé. le 30 sport mooy feeñ. entraînement bu xam nga bégaay kii ñu ngi may wax loo. te bi may wax sànq nuyoo bi àggaligu ma ko. nuyoo bi dafa gudd lii moo nu neex defal ndànk. lii nag moo nu neex. nuyoo bi dafa gudd. li may làmb ji mooy làmb ji yomb. calme-toi. fii xam nga fii. xam nga fii. corroboré yi ay nit lañ. y a beaucoup de parler il faut réfléchir. corroboré yi ay nit lañ. yaa ngi dégg benn mbër bu juumee ci communication mbër yëpp ñoo juum ci communication benn dama ne déglu ma man. dama lay duma daan la. inshallah waaw da ngay déglu ma wax ba pare. da ngay déglu signature ñaari bet fii mënoo fexe bañ bëree. fii amul lu fi yomb. kay songu ma ko. bu ñu songee day gën a yomb. ñoo songu ma. instant plaqué nga mën a songee da ngay tëdd. damay nelaw. waaw moo tax man ñoo songu ma. comme doo déglu kay. rata mel ni mété doo déglu. loolu dal. ay wax nii ni mel ni mété. non man du ma wootanteeg yow loolu. li yaa ko woote nga nag woote du yaa ko woote. fan nga déggee ma la damay communiquer yow ratatata. waaw loolu kenn weddu ko loolu macha allah dañ ciy kontaan. duel ba mu fees dañ ciy kontaan bu arbitre sifflé nga maam comme ni ñuy wax. Serigne Saliou ma def loolu cuune.